sëlmoo wala ak taalibe dañ ko war a sol comme mbubb fekk ne taalibe ala kulli xaal lu ñu dund la loo xam ne ci biir xolub doomu aadama ji lay nekk mu di ko jëfee nag di ko doxee di ko waxee waaye du mbubb moo xam ne da nga koy sol boo ko solee taalibe nga boo ko summee léegi beneen waay nga dem na ba dama ci daan waxtaan ak taalibe yi ci ñi nga xam ne tey dañuy dem ne daayira lañ kuréelal sëriñ bi jàng ci xasida yi bu samedi jotee yaa ngi ci boîte de nuit ba wala nga dem kuréel jàng xasida yi sëriñ bi bu football bi jotee yaa ngi ci stade ba yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne daanaka da ngay dem ba mujj nekk ku wayadi koo xam ne àndatoog waa new waa ndu ko raw la kon doomu aadama daal dafa war a nekk koo xam ne dafa war bu jugee ne nangam moo ma ñor nangam jooje ñu xam ne moo ko ñor ba ci sàcc bi ab sàcc sax bu dee sàcc bu gëmee ne sàcc koy may daanaka aw fit ak fas jom ak am yéene ci sàcc te bañ a sàcc lu ndaw looloo ko ci tax a jariñu kon nag rawatina ku jaayante ak sëriñ bi loolu yëpp xeetu njàngale ak bëgg xëy na ñu gën koo dégg rek laa cay waxee noonu nag suñu pos-pos ak suñu yitteeg liggéey bi weesu lu dul fekk nit dal ci mu doon kuy tux yàmba nu xool nan lañ koy tàggatee ba jëlee ko ca loola wala fekk kuy naan sàngara wala ku daan wax ne jàddkat la woon ci wàllu mooy wala jigéen ju doon jaay boppam wala yeneen xeet yu ñaaw wala ku ne woon man kat dama daan jël sama ngànnaay di lor doomu aadama ñooñee ñu jël leen tàggat leen ba mujj ñu doon ay nit yoo xam ne ay modèle la ñu doon yoo xam ne dañu mën a defar seeni nawle kon wa ay sabilin wa xayru sabilin li raddihim bi maana stratégie bi gën a rëy ci delloo si waat leen wa xayru sabilin li raddihim huwa tarbiya wa tazkiya jilin min hada al ajyal fa yatawalla hada al jilu al murabba al muraqa tarbiyat al munharifina haulai ginnaaw gone gu ñu seen mu yàqu dañuy mën a waat ne moroomu baayam yàqu ko gone gu ñu seen mu yàqu dañuy mën a waat ne moroomam rek moo tax mu yàqu ba mel noonu mu mel kon bu nu fexee ba gone gu nekk nu defar ak maasam bu maas gi defaroo danañ mën di defar seen maas yooyu yàqu c'est parce que ñooy tolloo at yi ñooy tolloo dégg-dégg bi ñooy tolloo gis-gis bi ba ci fréquentation yi daañu mën a dajee ci même milieu yi su boobaa gone gi defaru dana mën a defar moroom ndax yëg nañu ne gone gi yàqu ne ci koñ bi mooy tax borom kër gi di tëj këram bañ njabootam génn di jaxasoo ak kooku kon bu fekkee gone defaru na ne ci mbedd mi gone gu génn ci mbedd mi sa moroom lay defar waaye fekkee gone yàqu na nekk ci mbedd mi gone gu yàqooti ci mbedd mi sa moroom la yàq loola tamit day nekk loo xam ne ndax da nga toll foo xam ne nekk ab cheikhul murabbi nekk sëriñ ñi nga tollee di leen fréquenter rek ñooñu rek ngay ëpp looy gën a mën a jubbanti ndax ñooñu nga gën a déggool ñooñu nga gën a yëg seen jamono da ngay dem ba benn moment nag jamono xaw laa weesu tuuti du jamono lay weesu waaye yow yaay weesu jamono yaa koy weesu ndax dem nga ba déggatoo ñooñ jamono ñi ci seen jëf-jëf ak seen wax ju ñaaw ak seen i melokaan te bay nag dëgg-dëggi mbay il faut nga tàbbi ca ñax ma boo bëggee bay mbay mi set da ngay fekk fa ñax ma nekk nga tàbbi fa pour mën a bay mbay moo xam ne mu set lay doon moo xam ne ki la joxoon tool bi te jébbal la mbay mi te am ci yaakaar bu ñëwee gis mbay moomu dana yëg ne mbay mi mbay mu sell la te gone yi ñu bëgg a baax lañu ñu bëgg ak njub lañu lu ci bëree bëri wàcc ci terrain bi di leen gis rek moo leen di faral di manqué te des fois docteurs yi danañ bëgg a faj mais amuñu jot te ñàkk jotuk docteur wala feebarub docteur baaxul ci malade docteur bu feebaree mbaa mu ñàkk jot wala li muy jël congé bari ku feebar ku nekk bu ñu la indee hôpital sa xel du dal kon day war ci docteur yi ñuy wàcc ci terrain bi te it li ñuy jël congé di doon benn yoon kon par at waaye bu fekkee conseils yi dafay bari ci biir at mi doo wàcc ci terrain bi maanaam fa ñax ma gën a sëqee doo fa dugg boo moytu lii réer ci jur gi wala lii ruur dana bari loolu tax na nag ñi ëpp léegi ci ndaw ñi ci góor ñi ak jigéen ñi daanaka dañoo gis àdduna ni mu doxee ñu moderniser seenu taalibe comme noonu wala ñu moderniser seenu julit comme noonu waaye nag diine du question lu ñuy tëral ci ay xel ak i xalaat diine day nekk loo xam ne day tuxoo ci ay bind yoo xam ne yu leer a leer la yoo xam ne day dëppoo wala day jugee ci alquran ak sunna su fekkee ne jugewul ci loolu day daan nekkat meneen mbir kon daal nun sunu gis-gis daal ci jamono bi mooy daal ñu delluwaat ci jikko defaraat ndaw ñi waxtaan ak ñoom tàggat leen orienté waat leen ñu yëg ne yoon wi jëm ca sunu borom daal mooy siratal mustaqima su ko defee ñu teg ci seen tànk bañ koo wàcc ci benn yoon seen bët bañ koo wàcc seen nopp bañ koo wàcc ndax damay wax ne nopp day wax bët di wax tànk di wax kazalika bët day dégg nopp di dégg lépp maanaam dama bëgg wax ne ni tànk di yittewoo yoon noonu la bët yittewoo yoon
noonu la ko nopp di yittewoo, même làmmiñ noonu la ko yittewoo. maanaam lenn lu mu ci mën a doon am na yoon wu mu war a tege. bët dañ koy jox yoon, nopp nga jox ko yoon, làmmiñ nga jox ko yoon, membre yi ba mu daj yi ci jëmmi doomu aadama yi benn bu nekk dafa am yoon, te yoon yi du wenn yoon nag wudul siratal mustaqima. su boobaa dañuy dellu si waat ci jikko, muy li nga xam ne moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. mu mel ne Cheikhul Xadim am na lu mu ca dénkaane, yaa ayyuha zibiyaanu laa tastaqilu an ilhuda wa bil ulumi istaqilu fastaqilu bil xamsi wa tilawa wajtanibu majalisu saqawa. majalisu saqawa da nga mën a dellu si waat ci internet bi. boo xoolee internet bi daanaka bari na ay majalis yoo xam ne majalisu saqawa la. am na yi nga xam ne ña nga fay jigéen a nga fay jaay boppam di wut ay xarit, góor a nga fay jaay boppam di wut ay xarit, maanaam ña ngi fay jënd, ña ngi fay jaay, ña ngi fay waxtaan, ña ngi fay wane ay photo yu xaraam, ña ngi fay wane ay image yoo xam ne yàlla gërëmu ko, gaa yu baax yi gërëmuñu ko. léegi kon mu mel ne majalisu saqawa yooyu kazalika mooy internet bi. kon wajtanibu majalisu saqawa, waaye nag walaasimu man laa yasaalu abida li rabbi ila hudaw qaida. Sëñ Tuubaa ne woon nag waaye nag bul dañ ci di tàggoo taqoo ak koo xam ne dana la mën a wommat orienté la ci siratal mustaqima, orienté la ci yàlla sa borom. ndax lan fa kullu man baadara waxta sigari yi ilal huda astara waxtal kibar. sëriñ bi bëgg na bu ñu nekkee mag noppalu, moo tax mu commencé woon di ñu defaral sunu ndaw. kon yëg nañu ne bâtiment dëgg-dëgg fondation, te fondation bi dëgg-dëgg mooy ndaw ñi. il faut nga defar ndaw ñi pour ëllëg nga mën a mag mu baax. il faut nga defar ndaw mu yiw pour ëllëg nga mag mu yiw. il faut nga defar ndaw lu dal ba mu dal pour ëllëg nga mag mu dal. mais bu fekkee qualité yi jikko yu baax yi yëpp bi maanaam qualité yii di jikko yu baax yi soxla nga ko ci mag ñi te defoo ko ci ndaw ñi, ca kanam tuuti li nga doon ragal ami magam ci ndaw ñi la nekk, te bu ëllëgee nga am yooya mag. te bu boobaa mag ñooña du ñu dëppoo ak mag ñi fii jaaroon ba dem tey jii seen gërëm yi di law ci média yi, di law ci adduna bi, ñu di leen gërëm fépp ci dun bi. kon bu ñu bëggee am ña demoon ñu dellu siwaat, loolu déggin lay laaj. ña amoon wala ña fi jaaroon suñ bëggee ñu dellu siwaat il faut ñu góorgóorluwaat ci ndaw ñi, tabax leen, ndax ñooy société. ku leen tabax rek tabax nga société. surtout jigéen ñi gën leen a defar, gën a waxtaan ak ñoom, gën leen a wanaat seen bopp ba nu xam seen bopp ak seen wàccuwaay. ndaw ñi kazalika, su ko defee bu nu leen jaaralee ci yoon wi daañu daje ak ngërëmal yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. kon daal maa ngi encouragé taalibe yi, ñi ci am liggéey nañu góorgóorlu seen liggéey, parce que liggéey mooy tax gor mën a am dara. te gor bu amee dara mën caa góor, waaye gor bu góorul ci dara du mën a sàmm ngoram. kon nañu fonk liggéey. ñi nga xam ne tolluguñu ci liggéey lu dul yegg ci jàng métier, ñu yëg ne jàng métier ak am xaalis munta dëppoo. il faut nga dem ba mokkal doo ko mën a am xaalis. beneen bi ci topp muy ñi nga xam ne ñoom it jànguñu métier waaye ñi ngi jàng am njàng. jàngum njàng mooy luy aju ci kayit, mu mel ni ñuy jàng tubaab wala ñuy jàng alquran, ku mu ca mën a doon te tolloog loola nañu ca góorgóorlu te def ci seen kem kattan, te yëg ne benn diir bu gàtt dañ koy weesu. te jamono ngi ñëw ca kanam, réew mi dafa am ñu koy laaj, te ña koy laaj bu fekkee ne jikko ya baaxut, muy li ñu ragal ci jamono bi ñu toll, bu fekkee ne ndaw ñi góorgóorluñ ci loolu dañu mujj am lu leen naqari. ndax li nga ragal da nga koy dàq ca sa kanam, ndax yëg nga ne yaa ngi janoom moom am na ñuy ñëw ca sa kanam, nga bàyyi loo leen ko xel ngir bu ëllëgee du ñu dajoo ak tolof-tolof. bu ñu teelee defaru sukkandiku ci njàng sàkku ci xam-xam, yëg na réew boroom xam-xamu koy jiite ak boroomi doole ak boroomi xalaat. ndax doole xalaat ak xam-xam ak alal mënut a ñàkk ci am réew, rawatina ñi yor bopp ba. kon ñi nga xam ne tamit dañoo aju ci wàllu di liggéey di daan seen doole di yokk seenum koom, ñooñu ñoom it nañ ca góorgóorlu te lu ñu am nu bañ ko yàq. ñi nga xam ne ay jigéen lañu nekk ci kër yi yor liggéeyu kër, kazalika ñu góorgóorlu yëg ne kër baay du kër, yàgg-yàgg nga tuxu ko dem kër baayu jàmbur. su fekkee mukkaloo liggéeyu jigéen boo tàbbee ca kër yooyee tamit